kon xare yaa ngi noonu dajoon kapp réew mi diggante Abdul Qadir Kan ak Amari Ngoone Ndel, diggante français yi ak anglais, diggante portugais yi ak hollande yi, diggante Lat Joor ak Maajooj, diggante Cheikh Omar ak colonialiste yi, diggante Cheikh Omar ak xaadri ba ci sëriñu Tijaan biñ daan wax Ceerno Ibrahim Mamadou Ba mi sancoon Wuro Madi sax digganteem ak Cheikh Omar taxutoon rek mu neex na mu war a neexe. diggante Maba ak colonialiste yi ca Paate Badiane, diggante Maba Jaxu ak waa Siin ca Som, diggante Ahmadou Seexu ak colonialiste yi ca Jaawara, diggante Ahmadou Seexu ak Lat Joor ca Samba Sadio, diggante Alburi ak Baara mi doon mbokkum Ahmadou Seexu moom itam àndoon nag Teeñ Tanoor ca xarit yang-yang. loolu lépp doon ay xew-xew yu dajoon kappo réew mi jëkk sëriñ bi di feeñ. ci situation yii nag ci la sëriñ bi feeñe andi message su defar bi ko suñu borom joxoon. mu mel ni kon am na laaj buy taxaw fii. laaj bi taxaw léegi mooy ndax bokkul ci xikma mu jël weneen yoon wu bukk teg yoon wii nga xam ne mboolem ñi ci jaaroon ay dég ak i gàllankoor yu mag dafa nekk ci yoon wi ba ku fi masa jaar jàlloo, ndax bokkul ci xikma mu jóg teg yoon woowu? ah kay, ndax yoon wi ñi doon sàkku àdduna fi leen jaar jàlluñ, ñi bëggoon a taxawal diine ci wenn yoon woowu la ñu jaar jàlluñ. kon bokk na ci xikma sëriñ bi mu ñëwee mu jël beneen ligne bu bokk te booba. wan yoon la soobu, wan yoon la soob ay taalibeem ba doon kaaraange, doon làqatukaay boo xam ni jëkk mu di ko wax ci aw làmmiñam, lisaanu xaalam moo jëkk a déclaré ne kii ab làqatukaay la, kii ab wéruwaay la. ma ne lisaanu xaalam moo ko jëkk a wax, jëkk lisaanul maqaal. moo wax ni képp ku bëgg a mucc ci àdduna ak alaxira na nga wéeru si ci man. moo delluwaat wax ni nasaa li wa laysa minni yanzi'u wa innani bihi ximan wa mafza'u. mu andi tariqa boo xam ni dafay taxaw ci ak jaamu yàlla gu set wecc gu sell, taxaw ci ak dëddu àdduna gu mat sëkk, taxaw ci bañ lépp lu ñu doon xeex ngir moom muy nguur ak alal, taxaw ci bañ ko won ko gannaaw. ma wax ne lisaanu xaalam moo jëkk wax ne kii ab wéruwaay la, ab laqtukaay la, jëkk mu di ko wax. ndax nit ñi amoon nañ yëg-yëgu daw wéeru si ci moom, buur yi amoon nañ yëg-yëgu daw làqutu si ci moom. ndax ñi ko jëkk topp kilifay diine yi amoon nañ yëg-yëgu ñëw làqutu si ci moom, ndax ñi ko jëkk topp duñ dara lu weesu ay niti diine ak doomi buur yi. Lat Joor buuru Kajoor bi mu demee ba Maba faatu, dafa tasanteeg waa Kajoor bindaat ko leetar bëgg mu ñëw ngir rek maa jooju daal ab atteem neexu leen. ñu taxaw temm ci mu ñëw nag. Lat Joor ñibbi siwaat Kajoor, bi mu dellu siwaate ànd ak tubaab yi ab diir, waaye ñu amaat jafe-jafe
ñu dàqaat ko ba mu delloo Saalum nag ba mu demee Saalum dafa xat ci moom ndax dafa fekk njabootug Maba def ñaari kuréel bi Lat Joor àndaloon nag ñam ca àndal fa ñu leen tànc dafa xat ci ñoom loolu moo sabab ñi mu àndaloon ne ko benn da ngay delluwaat Kajoor masla ak tubaab bi man ànd ak moom mbaa nga xeex ak moom ba man faa toog mbaa ñu bàyyi la fi ndax fii dafa xat ci ñun mu ñu fee nekk ba mu demul ñu war ko ci lañ fale jarbaatam bu ñu daan wax sàmbalaw bi faar benn muy ab jarbaatam mbaa doomu nijaayam sàmbalaw bi moomu lañ fal mu jaaxle nag moom Lat Joor di wër fu mu dem ñu ni ko du fi ba mu xalaatee xelam la mu ko jox mooy sëriñ bi la xalaat ni moom képp la gis ci ko mën a waxtaanal ci mbiram laaj ko yet xalaat bu mu ko ci jox mu jàpp ko ndax doy na ko ci wàllu diine doy na ko ci lépp ci xel mu rafet moo tax Lat Joor dafa ñëw ci sëriñ bi diisoog moom ne ko samay mbokk dañu ma wor dem àndeek sàmbalaw bi ma di la laaj xalaat ba xam ndax yow képp laa fi gis ci koo xam ne sama mbir mën naa la ko wax nu may def ndax damay ñëw xeex ak tubaab yi ci doole wala damay génn ba ca bitti ma wuti fa mbooloo wala damay jàmmoo ak ñoom wala nu may def daal sëriñ bi ni ko man de li ma lay xalaat bi ma lay jox ci bu la àdduna wone gannaaw mooy nga won ko gannaaw ni mu la wone gannaaw kon naka jëkk sëriñ bi xeetu njàngale mi mu nekk ci la nekkoon naka jëkk li mu daan dund it ku ñëw moom la lay leeral mooy ne ko àdduna li ma ci gis mooy bu la wone gannaaw nga won ko gannaaw ni mu la wone gannaaw te na nga xam ne sa mbokki bopp yaag gàngoor gaag nguur gaag ya ca aju woon yépp àdduna rekk lañ ni ko teyit mën naa laa warlul ne bu fekkee bàyyi nga lépp ñëw jublu yàlla bu wóor def nii sa mbokk mii def muy Birima Koddi Jóob mii de wóor na ma ne lu gën lii nga doon wut danga ko am waaye noonu Lat Joor ne ko gëm naa ne li nga wax dëgg la waaye nag ku mel ni ma ne yel bandi nga àdduna rek wàcce ko daldi dem yombul ci moom waaye dinaa la war loolu fii ne dootuma waxeeg yow ci lu dul lu may jariñ ci sama ëllëg ci sama bàmmeel daa di koy laaj ni ko dama bëgg nga jox ma tur yàlla wu may jëfandikoo te jox ma sa mbubbum bopp sëriñ bu jox ko istixfaar yu mu taalifoon ca jamono yooyu ni ko sëriñ Basiru net lay ci Minanul Baaqil Xadim jox ko mbubbum boppam waaye bi mu ko joxee mu dem ak bi muy dajee ak tubaab yi ci deq la ñu di ko rey sori yàggut du sori une semaine loolu yi ko sëriñ bi wax ni ko def nii sa mbokk mii def boo ko defee danga am lu gën li nga doon wut ana mbokk moom def la ci jëkk mooy tuub gu sell ndax bi mu ñëwee jaayanteeg sëriñ bi daf ko xamal ne ko bokk na ci sarti tuub gu set nag lépp loo yoroon ci ay alal yu lewul danga koy delloo lu mel ni alal ji ngeen jële woon ci xareb Sàmba Saajo danga koy delloo ndax du alal ju lew ndax xareb Sàmba Saajo xareb ñaari jullit la ay jullit nag buñ xeexee boo ca jàppee ab jaam mbaa nga jël ca alal ju jëlewut noonu la Birima Koddu delloo alal jamu yoroon ba am ca ak ñoom jafe-jafe ba sëriñ bi ak Lat Joor sax xaw cee am jafe-jafe waaye tuub gu sell mooy loolu mooy la ko sëriñ bi wax mooy lépp loo yoroon ci lu lewut danga koy daal delloo dëgg-dëgg li sëriñ bi woote bu ñu ko bëggoon a xam mooy lan dëgg-dëgg li mu woote du dara lu dul yeesal diine yi yonente yi daan woote te yonente bi alayhi salaatu wassalaam mi mu daan liggéeyal mujj ci yonente yooyu lañu daan woote mooy lan woo mbindeef yi ci dayo bi tax suñu borom bind leen ana ban dayoo moo tax suñu borom bind mbindeefam yi mooy jaamu ko jaamu lan mooy jaamu dafa am ñaari xaaj dafa am jaamu gu ñuy tudde al ibada al sha'airiya ak jaamu gu ñuy tudde al ibada at taamuliya muy jaamu yàlla goo xam ni dafay dox diggante nit ki ak boroomam muy julli ak woor ak jàng alquran ak zikar ak yu ni demee
waaye dafa am beneen jaamu yàlla boo xam ni mooy jaamu yàlla gi dox diggante nit ki ak moroomi jaamam. ñaari xeet yooyu yépp sëriñ bi saxal ko bu ci ne mu doxee ca noo xam ni raw na xel. waaye jaamu yàlla it di ñaari xaaj. benn xaaj bi mooy topp ndigalul suñu borom, bi ci des mooy bàyyi ay tere. ñaari yooyu yépp yi sëriñ bi saxal ko, dundal ko ci jëmmi boppam, dundal ko ci mbooloo mi jëkkoon a ànd ak moom. ànd ak daddu àdduna gu mat sëkk, ak bàyyi lépp luy nuru ak nguur mbaa ak kilifteef nga bañ koo xëccoo. ak wéet nag di julli, di woor, di sikar, di jàng alxuraan, di ñaan, sukkandiku ci yàlla, muñ ak nangoo liggéey, taqoo liggéey, ak loo am mu doy la, doy loolu yam joxe la ca des ngir jëm yàlla. te dëddu googu mu woote gannaaw bu jafe-jafe amee it jëkkewu ko, roye na ko ci lenn ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ku mel ni Abu Darda dafa beru woon, ku mel ni Saad ibnu Malik, ku mel ni Saad ibnu Abi Waqaas, ku mel ni Abdullah ibnu Omar, ku mel ni Muhammad ibnu Maslama wala Muhammad ibnu Salama ak Abdullah ibnu Salaam. ñu ñëpp bi xew-xew yi fitna yi baree ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamono yi ginnaaw bu yonente bi demee képp la coow li tàmbali woon, ndax muhaajiroon yi ak lansaar yi am nañ tuuti ab juyoo ca saqifatu bani Saa'ida kan moo war a wotu yonente bi. ginnaaw bu njaayanteeg Abu Bakar am na mbooloom arab moo xam dañoo murtat ba mu xeex ak ñoom. ginnaaw Abu Bakar Omar bi mu fi toogee lépp dox ci maandute dañu ko rey. ginnaaw bi ñu tànn Seydina Osman, ay mbokkam occupé poste yi di tooñ nit ñi, di jëflanteeg nit ñi jëflante yoo xam ni indi na ab révolte ba noonu ni lañ demee ba rey Seydina Osman mu doon ku set ci yañu ko tuumal. waaye ginnaaw bu loolu jàllee ba Seydina Ali war a toog mu am jafe-jafe ndax Talha ak Zubayr ak Muawiya ñoom ñëpp dañ ko weddi, kenn d'accordu ci ak moom. ginnaaw bi ay xew-xew am, xew-xew Jamal, waqaatul Jamal ak Siffin ak Nahrawaan diggante Seydina Ali ak xawaari ji. fitna yooyu ba mu xewee ñii dañoo daal di génn ñoom dem ba Màkka, ñu dëkk fa ci wetu Kaaba ga di jaamu yàlla, bàyyi fitna yépp génn ci ba set ci ak ci mbiri àdduna yi. kon sëriñ bi mu ñëwee ci réew mi fekk xew-xew yu mel nii am, mu sos beneen idée bu bokkut ak idée jihaad be, jëkkewu ko, waaye am na ñu jëkkoon a andi solution boobu ci jamono yi saxaaba yi radiyallahu anhum mu ñooñu ma tudd ñëpp. mu sooboo ak mbooloo mi ko topp it ngirum tarbiya, yar leen. sëriñ bi dafa teel a xam ne mbooloo société bu mën a doon seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci wàllu yëg-yëg ak ci wàllu xel, wàllu xol ak ci wàllu xel. société bu mën a doon seenu jàll mi ngi tënku ci nañu leen yare ci seeni jikko ak yar seeni xel ba mu ni jar. ni Sëriñ Fallu daan wax ni sunu bàyyi Ceerno def noo jàngal ba ñu ni ar, mu yar nu ba ñu ni nër. sëriñ bi teel naa xam ni benn société bala moo jàll fokk ñu jaar leen ci ñaari tomb yu mooy jàngal ba nga ni ar, ñu yar la ba nga ni nër. waaye avancement du mën a am mukk li feek xel mu ni jar amul, yar ba nga ni nër amul. li feek xel mu rafet ak yar bu rafet amul, ab société du mën a jàll. moo tax bi mu ñëwee jihaad na de, waaye ban xeetu jihaad? kenn bi mu jëkk a samp ngir jihaad mooy jàngale. bu ñaareel bi kon li mu jiital ci jihaatam mooy jàngale ak yar, defar. loolu la wutalee xeexu ngànnaay.
te saa buñ ne jihaad xel yi li ñuy jëkk a daj mooy yanu ngànnaay moo tax bi ñu ko tuumaalee ni dafay jël ay ngànnaay dafa bëgg a xeex dafa bëgg a taxawal état islamique comme ni ko Cheikh Omar taxawale woon ak Maba ak Ahmadou Cheikhum mu saxal tuuma yi ci wet dàq ko ci wet ndax da leen wér na ni dafay jihaad waaye nag ban xeetu jihaad muy wax ak yéefari di wax ak tubaab yi ni leen yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu mun leen yéen mbooloo mi bokkaale suñu borom di wax ni ñett la ngirug réer yéen de da ngeen maa génnee wax ne jaamu bi yàlla laat damay jihaad waaye nag wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa xadimu abdillahi wa huwa alxaamidu wax ji ngeen wax ne ab jaamam laa di dëgg la ab jaamam laa buy liggéeyal yonante bi wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun wax ji ngeen wax ni damay jihaatit lu wér la inni li wajhillahi jalla ujahidu damay jihaad ngir jëm yàlla waaye nag inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa waaye nag ci ak ragal yàlla ay xam-xam ak ragal yàlla di ci lay jaamu yàlla ci lay jihaate abdan xadiman doon ab jaam buy liggéeyal yonente bi wal muhayminu shaahidu te yàlla day seere na ko waaye bu ñu bëggee tënk ak tarbiyaam ci ay jikko ginnaaw bu mu saxalee xam-xam ba mu sax bu ñu bëggee tënk tarbiya ak sëriñ bi rek dañuy wax ni jëflante lay doon boo xam ni sa diggante ak nit ñëpp lay doon ka la féete ak mag ka la féete ak ndaw ak ki nga moroomanteel jëflante boo xam ni sa diggante kilifay diine yi lay doon jëflante boo xam ni sa diggante ak buuri àdduna yi lay doon lu ci ne sëriñ bi jàngale na nga ca war a doxe sa diggante ak nit ñi sëriñ bi lam ci jëkk a jàngale mooy nit ki benn mu mag la mbaa nga mag ko mbaa mu moroomante ak yow mun la ki nga mag gone na nga ko yërëm ba jàppee ko ne sa doomi bopp ki la mag na nga ko wekk ba jàppee ko ne sa bàyyi bopp mbaa sa ndey bopp ki moroomante ak yow na nga ko jàppee ni sa jëmmi bopp loolu rek réglage bu am solo la ci régler li ñu weesu woon ci ay rëng-rëng ak i kër-kër ak i xëccoo ak i bañante ak i xuloo ndax ñett yii rek xaw naa mën a défendre yooyu yi ma waxoon léegi yooyu ñu jàll tuub gu sell sa diggante sa borom ak sax ci muñ ak sant ñett yu am solo ngoogu yoo xam ni bu xasee buñ ko xasee fondé diine lu ñëwaat rek ndimbal lay doon waaye fondation bi dëgër na ba noppi muy tuub gu sell mën a muñ ak nangoo sant xéewal waaw bu ko ci am njàngaleem néewal say ree te ubbi sa kanam néewal say wax ci lu amul njariñ ñàkk a xër ci poñetum àdduna téye sab tànk ba doo ci dox lu amul njariñ téye sab loxo ba doo ci laal lu sa yoon nekkul téye sab gis ba doo ci xool loo war sa xool fegu téye sa bopp bañ a dox ci lu dul aajo bañ a ree lu yéemu wut bul jege njaaloo bul gis ni kenn ameel na la benn àq na nga jàpp ni yeyoowoo genn màggal teggin yu mën a doon ak lu baax lu ñu ma lay digal na nga xool yow na nga cay doxe te bul xool nu ca keneen di doxe bal i'tabir min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi al ashaaba mooy ay teggin na nga koy xool ci sa bopp te bul ko sàkku ci kenn
waxoon na nit ni ko boo demee fa nga jëm na nga yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom waaye bul jéem a yar nit ñi ngir ñu mën a ànd ak yow bul def koo gis jéem ko yar ngir mu mën a ànd ak yow waaye jéem a yar sa bopp ba koo gis mën a ànd ak moom noonu la ko daan jàngalee moom sëriñ bi jamono bu nekk muy jàngal ni nga bëgg nit ñi ànd ak yow dee ko ànde ak nit ñi waaye mu ne la it nit ñi del xool ci ñoom ak yàlla rek di ko sàmm bul xool la ñu lay defal mbaa la ñu lay def waaye xoolal yàlla bokk na ci ab yaram ku la mag nga bañ a toog ak moom ci kaw lal boo demee mënoo ñàkk a toog ak moom na nga toog ak moom ak ku wegee la ku dal bokk na ci ab yaram bul toog nit ni ñàbb ci nit taq ci moom na nga ko dànd booy toog bul toog ci kanamu kilifa na nga wetu bul tàllal say tànk mu jëm ci kilifa bul fab sab gis ni ko jàkk kilifa da ngay damm sab gis bul bari am pox bul bari ay caaxaan bul bari ab yëngutu bul bari ay gestu bul bari ay baj-baj bul bari looy yuqamte ku di yërndu lu sa yoon nekkul foo nekk na nga dal na nga taqoo ak noppi bu la nit ŋàññee mbaa mu saaga la mbaa mu wax la naqari na nga ko muñ te bul tontu kenn ci lu demee noonu boo toogee kilifa booy ree bul xàqtaay nu mu la neexee da ngay muuñ rek boo toogee kilifa booy wax ak moom bul ubbi ko rek di wax nu mu la neexee waaye da ngay noppi ba mu sàkku ci yow wax nga wax ak moom ci kem la mu sàkku ci yow te bu ko ni jàkk boo toogee ci jataay bu bëgg a jóg booy jóg nga jóg ci ak ñaw waaye bul ni bëreet rek jëri suuf si ci kaw nit ñi moo tax nit sëriñ bi sëriñ Saaliw dafa ma nettali dafa am ku toog ak sëriñ bi bay jóg sëriñ bi daf ko yónni di ko wooloo menn mag mu ni bërit ba xëpp nit ñi suuf si sëñ bi ni ko kaay mu ñëw mu ni ko boo toogatee fiw nit bay jóg ngay lem say yére ndànk jóg ndànk ba sori leen te doo jóg ak doole rek di xëpp mbooloo mi suuf si nee mu ne ko tuub naa ko Mbàkke ba mu demee kam ko doon mbooloo am mag la daf ko woo daal di jiitu di daw sëriñ di jiitu di daw mag ma topp ci moom di sëkki ba bi mu ñëwee sëriñ bi mënut a xam li muy wax ngir di xeexat sëriñ bi ne ko bu ñu la woolootee mag da nga koy woo bàyyi ko mu jiitu dox ni ma ne nga topp ci ginnaaw waaye doo jiitu di daw rek mu topp lay sëkki ba xamut nu muy def nii mu ne ko tuub naa ko Mbàkke sëñ bi ne ko tuub de baax na waaye nag tuubee amul solo mooy jamono bu ne ngay def looy tuub la jublu wax ne amul solo tuub baax na waaye nag foo toll di def lu ñuy tuub it nag mooy too ko gën bokk na ci yaru sëriñ bi mu wax ni bul fekk mbooloo muy xoole ngay nelaw ci seen biir mu wax la ni la boo gisee ku la mag muy sàkku benn aajo moo xam dafa bëgg kum yónni mbaa lu mën a doon rek nanga ko fajal ngir jëm yàlla aajom jooje bokk na ci ab yaram dafay wax ne la bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk bul xër ci aw ñam ak i nelaw akuk lekk moom la sëriñ Bay Jaxate tënk ci aw bayit ni nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga bul bari wax bul bari nelaw bul bari ak lekk saa bu nit sàkkoo ci yow dara nanga ko jox la muy sàkku noonu la sëriñ bi jàngalee teggi ni wax ndax wax dafa mën a defar lu bari waaye wax noonu la mën a yàq mën ngaa wax genn kàddu lu bari yàqu bari na guerre bu am ci àdduna boo xam ne benn kàddu ci la tàmbale mu ni bul wax kenn fen nga bul ni kenn waxoo dëgg
bul ni kenn juum nga. na nga fexe ba tàmmal sa làmmiñ wi wax lu baax. saa boo ñëwee ci nit na nga ko nuyu. bu la jëkkee nuyu na nga ko delloo nuyoo ba. booy nuyoog nit di saafaanteeg moom na nga dëgëral sa loxo ci loxom, waaye bul fef sa loxo fef bu gaaw. noonu la jàngalee teggi ni diisoo. bul dugg ci ab néeg mukk ci lu dul ngay diisoo. bul dugg ci néegu jàmburit di tiin di xool fa la neex nga xool fa. booy ànd it bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku bari xeemamte, bul ànd ak ku iñaan. booy toogee bul toog ak ku dul koy dolli ko ci moom diine mbaa am xel. booy jaxasoo na nga fexe ba ki ngay jaxasool na ngay dolli ko ci moom diine mbaa nga ci dolli ko am xel. bul wuutee kub del, bul fausse rendez-vous, bul fen. sa ñaari wayjur na nga leen di topp fonk leen. na ngay nooyal say wax sa digganteeg nit ñi. loolu dafa am ci boroom xam-xam ñuy wax ni képp kuy waaraate di wax ak nit ñi war ngaa jëfandikoo kàddu gu nooy, ndax suñ borom bi mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen wax ni leen wa quulaa lahu qawlan layyinan, bu ngeen demee na ngeen ko wax ju nooy. ñu wax ni nag yow mi waaraate mënoo baax ba gën ñaar ñooñu ndax ay yonente lañ. ka ngay waar mënta bon ba yees Firawna ndax fam àggoon néew na ku fay àggati. sëriñ bi ni na ngay nooyal say wax. na ngay siyaare ji boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñëpp te di leen liggéeyal tey sàkku ci ñoom ñaan. boo àndeek say mbokk di tukki dee leen dimbali ci bépp aajo na nga fexe ba féetewoo. na nga fexe ba féetewoo di leen liggéeyal. na nga fexe ba sàmm seeni bagaas. saa boo juumee na nga leen balu àq. bokk na ci yarub sëriñ bi activité bu tëpparle, di noppalu tuuti, di yëngutu lu bari. bul tànn ab noflaay mbaa loxoy nen. bokk na ci ab yaram dalay xamal ni teraanga mi ngi nekk ci kem ni nga nangoo sonne, waaye bul nay yit ci alal nag. da ngay teral sa gan, da ngay yaatal gan. na ngay gàttal say mébét ci àdduna, ndax nit ki bu guddee ay mébétam ci àdduna lu mu teg balaa noppi mu teg leneen, bu dana dem ba du tala defate ngir yàlla, du tala dimbalee ci mbokki jullit yi, du talatee dimbalee fuqara way ñàkk yi, du talatee dimbalee ay mbokkam. kon na ngay gàttal say mébét ci àdduna. sëriñ bi teel na xam ba tey ni bokk na ci sarti li tax am réew a jàll, goney réew mi dem ba bokk benn jubluwaay, jamono fenn, yor benn yar. ndax kat jàll ku réew du am mukk li feek nit ñi ngi xàjjali ko di doon ay parti, di doon ay kuréel yuy bañante ak a xeexoo, réew moom du mën a jàll mukk ci àdduna. jamono bu ne damay joxe misaal di wax ni mbooloo yu bari yi ñii di sos ay daara alxuraan, ñii di sos ay école, ñii di jàngale, waaye kenn ku ne beru ci sab koñ yàgg sag njaboot di leen jàngal la nga leen di jàngal mbaa nga di leen yare ci na nga leen di yare. li fekk mbooloo yi tëkkoowuñ def wenn say du tax ñu mën a taxawalagun dara, du tax ñu mën a daaneel dara it. jamono bu ne dama koy misaal ci ne mi ngi mel ni ay birig yooyu mool di teg, li fekk taqale wuñ ko ab miir du taxaw. kon sëriñ bi teel a xam ni mbooloo mu bokkul benn jubluwaay, tëkkatoowuñ bokk leen luñ bëgg, lu ñu bari bari du ñu tekki dara. li fekk tëkkatoowuñ bokk ak jublu rek jàll du mën a am.
moo tax mu teel a yar ak njabootam ci won leen benn jubluwaay bu ñu war a jublu boo xam ne jullit yépp fa lañ war a jublu lu fi nekk ay sëriñi diine mu ni la fa kullu werdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida wépp werd wu fi kilifa yor rek murid ba ca jaar dana ko yóbbu ci péew yàlla nit ñi àgg ci yàlla lañ bëgg kon yoon wu nit soobu di ca dox tam war koo mën a àggale ci yàlla wërta dox sa diggante dara wërta dox sa diggante ak moom dangaa war a jàpp ni kon na jaar ci aw yoonam ngir jëm ci yàlla nga jaar ci saw yoon ngir jëm ci yàlla jëflante bu rafet bu war a dox sa diggante ak moom nga doxale ko fi sawaa'un intama ila al jilaani aw intama li ahmad at-tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum qataan ala sawaabi wax na ni ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk muy Cheikh Ahmad Tijaani muy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani muy beneen sang bu mu mën a doon ci sang si ñoom ñëpp ci ak njub la ñu nekk kon foofu waay jàpp rek na ci góor-góorlu te rafetal te sellal ko te yàlla képp tax koo jóg muy lu am solo ci société bu mu mën a doon rawatina ku ñëw fekk xare yële jàll ak xeex ya ak xëccoo ya nga bëgg a takkewaat mbooloo mi def leen benn nii lii rek mooy yoon waaw sëriñ yi dina yàngu noonu la sëriñ bi dig la nga jëflante ko moom ñoom mu des ay ceddo nan ngay jëflante ak ñoom ñi nga xam ni gëmuñu diine da ngeen a tàggoo ca rond-point ba ngeen tàggoo yaa ñoom dañuy wax seli bi yoon kenn ku ne jëm fi kenn ku ne jëm fenn gannaaw nag nga xam ni ca pas-pas ngeen wuute lan la lay sëriñ bi digal wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi l ashyaai léegi nag da ngay doyloo yàlla tey moytoo jaxasoo ak ñoom waaye nag mudaara te mooy maslaha nag moom kenn bañu ko lakin mudaaratuhumu qad nudibat kama bi nassin fi hadisin xat sabat daal ni waaye nag maslaha ak ñoom sopp nañu ko daal ni waaye maslaha gi it yombul ci lu dul boroom xam-xam mat sëkk boo xam ne maandu na te jëngut ndax boroom xam-xam bu jëng yelluwut muy jaxasoo ak yëfari naka noonu ab jaahil ndax ñu wëlbati ko ba dugal ko ci lañ nekk day yomb te nit ki bu xasee ñàkk xaqiidaam ñàkk na lépp kon may taje rek wax ni sëriñ bi dafa wan nit ñi texe gi gën a rëy ci texe yi texe gu mag gi mooy lan xam yàlla xam lu tax mu andi la fii ci àdduna xam li gën a cher ci dundub àdduna ku ne xam na ni nit ku ne am na lum gis ne lii mooy li gën a cher ci àddunaam kii day jàpp ne alal mooy li fi gën kon na yëngutu jëm ci jamono bu ne mu yëngutu ngir am alal kii jàpp na ne bu xasee am ay diplôme rek ñu naan docteur la mbaa nangam la kooku li bëggoon lépp ci àdduna am na ko am na ñoo xam ne seen gis-gis foofu la jëm loolu la ñuy teg défense am ñoo xam ne seen gis-gis mi ngi nekk ñu jàpp ni lii moo gën lañ jàpp ni moo gën ci àdduna mooy nañ nekk président sàngam président bu ko defee coonam bépp mu di ko def ngir doon looli ndax jàpp na ni mooy li gën ci kaw suuf ba dina am ci nit ñi ñoo xam ne sax lañuy mébét ak di ko ñaan lu mooy dañoo bëgg a doon directeur u université sàngam mbaa école sàngam mbaa société sàngam am na sax ñoo xam ni dañuy ñaan lu ngir ni dañuy def concours gendarmerie mbaa dañoo bëgg a doon ab policier ñoo xam ni seen it yépp ñu ngi ko tënk ci man ab policier laa bëgg a doon mbaa gendarme laa bëgg a doon kon nit ku ne am na lu mu gis ni mooy li gën a rëy ci àdduna am na fu gis-gisam yam ci àdduna mu jàpp ne lii bu ko amee am na lépp waaye nag li wér te wóor te benn sikk amu ci mooy li gën a cher ci lu nit am mooy xam yàlla xam li la andi ci àdduna ak dox jëm ci yooyu te loolu yi wooteb sëñ bi bépp nag génnul cadre boobu mu wax walam azal
wax na ne musuma dañ munzu aqaltu taaliba maarifatan billahi musuma dañ di sàkku ak xam yàlla fa jultu bayna al ulama wal awliya wër gi ma daan wër ci diggante borom xam-xam yi ak wàllu yi yëpp bi niyati wa amali wa qawliya sama yéene ak sama jëf ànd ak samay wax lépp bëgg maarifa moom laa doon sàkku kon loolu mooy li sëriñ bi woote suñ borom nag terale ko won ko li gën ci gën a cher ci kaw suuf muy ngëm ak dox jëm ci li tax suñ borom bind la moo tax mu wax baat yi ngir nettali xéewal googu ci suñ borom defal waaye jublu ci ak cant akramani almuminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani suñ borom terale na ma ngëm ci jamono bu ak bokkaale feeñe ci sama réew tasaaro ci sama jamono waxit ni nasaa li wa laysa minni yanzi'u am na lu ma jox jamono bu ne day nangoo ci ay béréb di ma jox te du nangoo ci man lenn wa innani bihi himan wa mafza'u mu saxal ni ci kàttanu yàlla kaaraange la ab làqutukaay la kon loolu bokk na ci lii ma wax ni nettali ko ci histoire réew mi ak xew-xew yi amoon ak fi sëriñ bi jaarale fi ak njabootam ba jàmm mën a am ci réew mi loolu bokk na ci liñ mën a dégg ci maanaam bayit woowu yi di sàkku sunu borom defal nu ak njëggal ci njuumte yi ak rëcc-rëcc yi di sàkku mu defal leen ko di ñaan yàlla mu jariñ leen tey ak ëllëg di ñaan yàlla mu may nu ak dégg ci diineem di ñaan yàlla mu sóob nu ci yoonu njub di ñaan yàlla sëriñ bi sunu borom fayal nu ko aw yiw di ñaan yàlla njabootam yi mu fi bàyyi li mu yéene woon ci ñoom bëgg ko ci ñoom jublu ko ci ñoom yàlla leen ci sunu borom gën a saxal innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi wallahu almuwaffiqu lissawaab wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon loolu mooy waajtaayu màggal gi ñu waajale ko te jàpp ko muy histoire ñu jëkk ña ñi ay kilifay diine lañ ñu jël leen ñu participer si ñu solidarité ak ñoom waaye nit tey it mën a jàng ci démb ba xam fu ñuy teg seen tànk ëllëg jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk Mouhamadul Bachir